mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu mbokk ji di ñuy teew mbokki taalibe yi rawatina mbaa Wilaya TV ak mboolem ñi koy seetaan ñëpp rek noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci bis tëdd bi nga xam ni moom lañ doon waajal doon bisu way dawlu yi nga xam ne dañu koy def at mu jot waaye di ko jagleel mboolem jullit yëpp nag muy jullit ba njëkk a wàccub liggéey ba ci bi mu wàccub liggéey ñu leen taxaw di leen ñaanal yërmande yàlla ak njëggalam nañ ko baaxoo defee nag at mu jot ren jiit noonu lañu ko defee waatee mooy xëyoo ko di jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak di saraxe ak def lépp lu ci jàpp nañ ni dana jariñ ab jullit noonu nag wax dëgg lañ ko yendoo ak mboolem ñu ko seqal ñëpp nag waaye nag yàlla dogal tey jii ñu am ci wax dëgg gan gu tedd lool wax dëgg di soxna Njaxat Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad moom nag wax dëgg fa yàlla ni mu jàppee ni ñoom ñi ñëpp jàpp ni moom la war a taxawoo jullit ñi moom it yëg-yëg boobu la am rek ndax sax doonul ni lu ñu ko woo téléphone wax ko wala lu ñu ko bind ab leetar waaye li ñu naan ay waxtaan yu mu dégg rek la nga xam ne pon pas-pasam ak woyefam ak bëggam lu baax kon moo tax rek mu daal di seq ay jéegoom moom it ñëw ci bis bii moo xam ne wax dëgg rëy na ci waa Wilaya lool kawe na ci njort kawe na seen njort lool ba tax na kon bu egsee ñu di ko ndokkeel di ko ziar bu baax a baax di ko jaajëfal ci taxawaay yi nga xam ni am na ko ca it mel na ni njëkkewu ko fii ndax moom lépp lu mu dégg ca muy lu baax rek loxoom ma nga ca tànkam ma nga ca loolu nag kon du ko roy ci wajun wa dafa bu baax rek Cheikh Abdou Lahad yàlla na yàlla yokk ay leeram kon sans ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu section Wilaya bépp bi nga xam ni Sëñ Assane Mbacké moom Sëñ Cheikh moo ko jiite waaye Sëñ Cheikh Diop Kelel mi nga xam ne moo jiite comité directeur bi di Wilaya jeune bi waaye ak sa doom ju baax yi nga feggool di soxna Assu nga xam ne moom it lépp luy aju ci wàllu social kon moom da caa nekk ak mbokk yi ñu feggal ñëpp Sëñ Mori Gueye mii ak yeneen mbokk yëpp daal di xam ne taxawaay bi nga ñëw daal tey wuute wuñ ko taxawaay bi Serigne Cheikh wala Cheikh Abdou Lahad ci boppam mu kaw jot ñun lool nag waaye xam nañ ne ak dolliku la bu baax a baax a baax ci bis bi at mi ren jii moom gis nañu dolliku gum dolliku xam naa yu mel nii moo ko waral ndax ren jii ni mu dolliku moom bañ ko dolli def ba léegi moom ni mu mel ren mosuñoo mel loolu nag xëy na seen yëg la ak seen sopp ak seen loxo gi ngeen ci dugal la kon ba tax nañu nuyu ci turu mbooloo moomu ak mboolem ñu ko defal ñëpp di la ca am mbégte bu baax sa teewaay bi di la wax nag kon ci turu ñooñu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax lii ñoom bu fekkoonte ni karafetoon nañ ko wax dëgg fa yàlla kon ñun ñëpp dañ maanaa kon kenn du fi xaj waaye nag xëy na bi yàlla dogalee ñu di ñaan nga egsi tasante ak ñoom it xëy na ay yite dab leen ba ñi fi jigee rek egsi waaye ko ci yëgoon rek dana ko jaral bàyyi ay itam yëpp ndax sag màgg waaye sag woyof ak sa bëgg lu baax kon noonu la ñu turu ñooñu di la jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ci teewaay bi nag di la ñaanal daal tànk yi nga ñëwee ak yi ngay delloo yëpp yàlla defal la ko muy ak wér defal la ko ak wërsëg defal la liggéey bi nga bëgg ci sa yoonu maam wii waaye ca barab bee ngay sàkku ngërëm ci kër maam Serigne Fall suñu mën a defal lu kawe sa njort ba lépp lu masam ci ngërëm rek rawatina soxna yàlla na nga làq lépp loola liggéey bi di Touba Ca Kanam it nga xam ne tey ñëpp xam nañ sa taxawaay nga xam ne yàlla dogal ñun sax suñu xam ne sax foofu la jaare ñëpp xam ko ci kon moom it liggéey la nga ciy liggéey muy sama nga koy liggéeyal moom it ndam ya nga ci bëgg ak yokk gi nga bëgg yàlla na yàlla ko defal la ko lu kawe sa njort xam naa nag ñun wax dëgg suñu kaddu moo xaw a dëng waaye bu doon ñeen ñee wax daañu wax lu gën a kawe waaye daal xamal ne fa cant tàmbalee ba fa mu yem lu day noonu ñu ngi la koy jox waaye ngërëm ak kasaani ki noonu ñaan gi nag moom day mel ni niñ doon ñaanale ñooñu rek ñu mel ni ñu leen di ñaanale suñu borom yàggal leen fi ca wéral leen lool ba li ngeen yéene rek suñu moom defal leen ko ndax xam ne leen li ngeen yéene bu amee rek ñëpp seen bëgg dana am kon daal kàddu yooyu la ñu doon jot rek di jégalu bu baax a baax nag Mbàkke dem mbégte ci tawaay bu baax a baax a baax bismillah moo téema yog dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat